alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad al-makin wal amin wa ala alihi wa sahbihi wa khadim wa ummatihi wa sallama taslima. yéen mbokk ji nga xam ne yéen a ngi ci daara Bara Xumam Sëñ Tuubaa ak mbokk ji nga xam ñu ngi ci pencum bari jàmm xomma di sunum penc ak mbokk ji nga xam ne daara Serigne Cheikh Oumy Ndiaye di sunu daara ak mbokk ji nga xam ne pencum Pari Ndiaye di ab groupe ak mboolem ñi nga xam ne itam ñu ngi bàyyi xel sunu kàddu ñëpp ngir jëmmi yàlla. yéen ñëpp ñoo ngi leen di wax di leen ziyaara di leen jégalu ci kàddu gi di ñaan yàlla mi nga xam ne nee na moom képp moo mën a dimbalee mu lañu defal ndimbal ci daraje Seexul Xadim yéene ji nu am ngir lageel Seexul Xadim yàlla na ko yàlla matal sakk ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dafa mel ne tey la yawmu sulasa te mooy bisu talaata ñu bari naan ko mardi di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru wolof te moo di kori di sawwal 1441 ci gàddaay gi wa kazalika itam di la 9 juin 2020 talaata ju jot nag ci daara Bara Xumam Sëñ Tuubaa bi ñu ko tàmbale ba léegi muy bis boo xam ne duñ ko jagleel benn téere duñ ko jagleel benn boroom xam-xam duñ ko jagleel dara dafay nekk surprise. mu mel ne tey ji su ko yàlla dogalee am na benn boroom xam-xam bu amoonu xam-xam lool te amoon hikmat te nekkoon ku tabe te mooy ku ñu wax Xaatim mi dafa wax ne am na ñeent yoo xam ne deesu ko xam lu dul ñeent yee daa am ba noppi. allahu akbar. nee na ñeent yii ca ñeent yee lañ koy am. mooy lan mooy bala nga koo xam nga am ko ba ñàkk ko. nee na ñeent yi nit ku ci ne bala nga koo xam dëgg-dëgg rek mooy danga koy am ba noppi ba téye ko nii ba ñàkkaat ko. nee na su boobaa ngay door a comprendre. waxaale Xaatim radiyallahu anhu arbaatun la yacrifuha illa arbaatun. nee na ñeent yi deesu leen xame mukk lu dul ci ñeent yi. assababu la yacrifuha illa suyuqu muy benn. wal aafiyatu la yacrifuha illa ahlul balaa'i muy ñaar. wa zixatu la yacrifuha illa al marda muy ñett. wal xayaatu la yacrifuha illa al mawta muy ñeent. arbaatun la yacrifuha illa arbaatun. allahu akbar alhamdulillah. mu ne assababu ak waxambaane laa yacrifuha deesu ko xam mukk illa suyuqu lu dul egg ci mage. moo tax bu ñuy wax assayqu jamono yu njëkk ya bu ñuy wax assayqu mooy am mag mooy ko toll ci juróom-ñaar fukki at jëm kaw. xam nga léegi sayxu liñ ko maanaam liñ gën a xam ci sayxu mooy ab sëriñ te mooy kon rek ku ñuy màggal. mu ne assababu la yacrifuha illa suyuxu. xam nga sayxun kabirun ñëw na ci alquran xam nga bu doon jamono ji moom ku ko doon firi da nga naan sëriñ bu mag a mag sëriñ nga defee ne kon suñ sëriñ si la te pourtant léeg-léeg nga gis sëriñ boo xam ne man naam sax amagul ñeenti at waaye nday jeeg bàyyi jeeg maam jee tax boo koy woo sax da nga naan sëñ diw te maanaam day door a judd de ndeysaan. xam nga kuy door a judd maanaam nga koy wooyee turu mag mu magee loolu moom da nga xam ne lii mbirum yàlla la.
waaye mu ne assababu la yarifuha ila suyuq mu ne ak waxambaane deesu ko xam mukk loolu ci màggat wallaay ndeysaan moo tax am na koo xam ne ndeysaan ba muy jooy ak waxambaaneem dafa waxoon ne sahaba sababu fama lahu min awdatin wa ata almasibu nga xam ne kii almasibu googu te moo di ak bi jaawe moom la firee asayxu bi te moo di ak maanaam ak màgge ak màggat sahaba sababu fama lahu min awdatin wa ata almasibu fa ayna minul marabu ci allahu akbar mu ne sahaba dem na assababu waxambaane ga ci allahu akbar sahaba dem na assababu waxambaane ga fama lahu te déedéet min awdatin mu mën a ñëwaat du ñëwaat allahu akbar wa atal mazibu te mag gi ñëw na te mooy bijaaw bi fa ayna min ul marabu waa mu ne man nan lay def ba teqalikoog mag gi xam nga loolu moom ndeysaan kéemaan na ak yéen borom xam-xam li ñuy wax dara du ko dindi parce que kenn ku ci ne ci borom xam-xam li mooy ko xam ne muy wax ci original lay doon lu fort lay doon te originalité wala ca originalité wallahi yàlla xam na ko sahaba sababu waxambaane ga dem na fama lahu min awdatin déedéet te du ñëwaat allahu akbar wa atal mazibu bi jaaw bi ñëw na aysan fa ayna min ul marabu mais man nan laay def ba teqalikoog moom xam nga bi jaaw gi suy dem du la fi bàyyi la ilaha illallah moo tax Aatim lim wax ak yéeme moo tax la ndeysaan ñu war a dana sa tey di waxtaani moom tey di moom daana am solo lool waaye tey la ëppati boroom xam-xam yi rek li ñuy wax te kenn nag moroom ja bokku noonu nun tudd bokku noonu nun sant bokku noonu fa ndëkk moo tax képp koo xam ne yaa ngi wax te la ngay wax di dëgg te jëm yàlla képp tax ngay wax sa wax jooju dafay continuer di des de su ko yàlla dogalee mu ne assababu ak waxambaane la yarifuha deesu ko xame ila suyuqu lu dul ci màggat ndeysaan la ilaha illallah wal aafiyatu jàmm la yarifuha deesu ko xam ila ahlul balaa'i lu dul ci ña ko ñàkkaat nekk ci aw nat ay tiis ak i balaa nee na ñi nga xam ne amatul jàmm wal iyaasu billah maara day taliyaanu ci yàlla musal mu ne nit ki balaa xam jàmm dëgg-dëgg ak valeur am mooy mu ñàkk ko wal iyaasu billah te loolu ak a neex a xam am na ñaar ñoo xam ne buñ jotewut seenub ànd ak ay neex kenn ku ne ca moroom ja la muy defal moroom ja gannaaw yàlla man nga ne daanaka taxawaay bii mu am ci moom keneen mënu koo amaat moo tax la nga ñaar ñoo xam ne saa bu amee problème ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne dana rëcc moo xam cib sëy la wala ci mag ak rak wala ci mbokk wala ci dëkkandoo wala ci doom ak baay wala ci doom ak ndey te gis nga li gën a jafe ci àddina mooy ñaar ñoo xam ne daan ànd bu rafet lool yàlla dogal ñu sàggan ba seen ànd ba yàqu te itam loolu la koy gën a waral mooy lan daan nëbbu ñoom ñaar kenn ko di ko wax keneen ka wal yaasu billah moo tax digg képp koo xam ne am nga koy àndal te bëgg ànd ba yàgg lool su ko yàlla dogalee yéen ñaar da ngeen di fexe ba maanaam bu ca kenn trahir moroomam la ngeen di séq bu dee lu rafet la bu dee lu rafet loolu na jëm kanam bu leen ci wax kenn azirru faktumu wala tantiq bihi inna sujajata kasruha la yaxsabu wallahi ndeysaan dafa am borom xam boo xam ne nee na secret dañ koy nëbb mais kenn warul di ko feeñal bul ko sax tuddi saw làmmiñ parce que secret moo ko kaas ñooyam akom nen soo xasee ba ne tàcc toj lay def ca kenn mënu ko réparer
wa kadhalika sirrul mar'i in lam yatwi nasiratu alzinatun tazidu wa taksibu mu ne nekki noonu nit ku ne secret lu mu ko gën a mën a nëbbu na ko nëbbu te bañ di ko yaatal puisque am na ñoo xam ne lami yoo xam ne saa bu ñu jotee ci secret bi danan ko wuññi danan ci yokku lu ca bokkut wal aafiyatu laa yarifuha illa ahlul balaa'i mu ne jàmm dëgg kay ña koy xam dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañ koo ñàkk wal iyaasu billah ba nekkaat ci beneen situation. allahu akbar daal ne wasiatu laa yarifuha illa al marda nee na ak wér kenn du ko xam xanaa ko feebar ki feebar képp mooy xam dëgg-dëgg wér ak njariñam la. ak wér yow sa loxo méttiwut sa tànk méttiwut sojoo sa biir méttiwut dara méttiwu la nga nekk bonne santé moo kay bokkut ak wala yaasu billah ki nga xam ne mënatu la génn këram mënatu la génn néegam mënatu la wàcc ab lalam daanaka mënatu la wax lu kawe soo waxee du la dégg doomam mën naa toog du ko xàmmee ñaar yooyu du ñam moo tax tim li mu wax ak am solo nee na wasiatu laa yarifuha illa al marda nee na ak wér dëgg kay ki koy xam mooy ki feebar daal ndeysaan moo tax jullit ñi gën a bari saa buñ feebaree ba tolli fenn fa moom kay dañuy far di yaakaar yërmande yàlla moo tax fu mu toll dañuy sant rek sant rek loolu la ñuy wax di puisque xam na ne buñ ca génn ca feebar yëpp feebar ba gën a ndaw ta met day tiital borom feebar ba gën a ndaw ta met day tiital borom gisa ko ndeysaan yàlla dafa yéeme de wallahi ndeysaan wasiatu la yarifuha ila al marda mu ne ak wér dëgg deesu ko xam xanaa ci feebar daan ne wal ayaatu la yarifuha illa al mawta daan ne bu mujj bi nag ci ñeent yi nee na ak dundo deesu ko xamee mukk lulul ci faatu ak dund deesu ko xamee mukk lulul ci faatu moo tax ndeysaan ñu bari buñ fi jógee ay jooy dana bari lool sax te pourtant ñay jooy lay gën a yokk seeni jooy moo duñ ko gisaat fii ci kaw suuf néeg bii moom du ci nekkati yéreem bii du ko solati téléphone am bi keneen a koy jël lalam bi du ci tëddati soxnaam yii dañ leen di jël su ko yàlla dogalee doomam yii ay baayo la ñuy doon ñeneen kay ñoo leen di xaw a taxaw wala yàlla daa yéeme de te itam dëgg-dëgg kii dund bala ngaa xam dëgg-dëgg lim la mën a jariñ bu dee mi ngi lay jariñ mooy mu dem moo tax ndeysaan ñu baree bari bala ñoo mën a changer dañuy dem ba ak faatu ñëw ndeysaan ñoom ñi fi nekk laax dañuy gën a changer ndeysaan moo tax yàlla nañu yàlla defal tawfiq ndimbal barke Serigne Touba waaye borom xam-xam yi ak ñu fee baax wallahi yàlla xam na ko wallahi ndeysaan dëgg-dëgg nit ki moo tax fii ni ñu baree ndeysaan rek noonu la demee moo tax ñeent yi ku ko am nanga ko gën a jàpp rek kon noo ngi ñaan yàlla ci daraje Sëñ Touba ñun ñu dooni waxambaane sun waxambaane gii yàlla nañu ko ci yàlla saxal ci jaamu ko yàlla képp ak liggéeyal ci Sëñ Touba muy ñaari programme képp jaamu yàlla liggéeyal Sëñ Touba mooy li Sëñ Mountakha di wax nanuy jaamu yàlla di ko liggéeyal Seexul Xadiim di liggéeyal Sëñ Touba di ko jaamoo yàlla wallaay ndeysaan noonu na deme ji kon mu ne ñeent yi deesu ko xamee lu dul ci ñeent yi ak waxambaane deesu ko xamee lu dul ci màggat te loolu ku am juróom-benn fukki at xam nga ne ba ngay toll ci ñaar fukki at ak bi ngay toll ci juróom-benn fukki at yemul de te diggante boobu ñeent fukki at képp la àggagoo ci juróom-ñett fukki at yi de moo xam
ku góor ki la wala ku jigéen ki wallaay ndeysaan ñaareel ba itam mu ne jàmm moom deesu ko xamee mukk lu dul ci ab balaa te mu deew naqar ak tiis ñetteel ba itam mu ne ak wéru yaram deesu ko xamee mukk lu dul ci feebar ndeysaan waaye ñeenteel ba itam mu ne ak dundu deesu ko xamee mukk lu dul ci faatu kon daal noo ngi ñaan yàlla defal nu la sëñ Tuubaa waxoon rek wa awlina ya rabbana usdal ghitam inda al mamati wa xadan yawm al xiyam sëñ Tuubaa dana woon yàlla dañoo bëgg ñun jullit ñëpp nga may nu mujj gu rafet fii ci àddina ba ñuy génn jamono ñu di ko daf di ko wax di ko yéene di ko xalaat nga ñu yërëm di ñu jéggal ëllëg yawmal xiyaam itam ñu am mujj gu rafet kon ku nu bëgg nan la saa bu nu waxee ba jum na ngeen nuy jéggal yal nañu yàlla di gën a bëggloo Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké assalaamu alayna wa aleykum jërë ngeen jëf